assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen samay mbokki jullit, ginnaaw bi nu sante borom bi tabaraka wa taala julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. yéen samay mbokki jullit, tey insha allah danaa leen jox benn nettali boo xam ni mi ngi amoon ci jamonoy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. benn bés Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm dafa toogoon ak saxaaba yi di jàngalante ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. ci noonu rek am na ñaari waxambaane yu jóge ca àll ba di waaxu si jëm ci Omar, waaxu wu tàng. fekk am na jenn waay ju nu poñe, ñaari xale yi ñu ngi poñe benn waay, poñe bu dëgër, waaxu si jëm ci Omar. bi Omar siggee yem ci ñaari waxambaane yi ñu poñe waa ji di waaxu si, Omar ibn al-Khattab ni leen, waaw yéen moom lu xew ak waa ji ngeen jàpp poñe ko nii di waaxook moom, lu xew? ñaar ñooñu ni ko, waa jii dey dafa rey sunu baay ca tool ya, ñu jàpp ko nag indi ko ci yow Omar ibn al-Khattab nga àtte ñu. Omar ni gees waa ji ne ko, ndax li ñuy wax dëgg la am déet, yaa rey seen baay? waa ji ne ko, waaw dëgg la kay, maa rey seen baay de, ndax seen baay dafa am gileemam bàyyi ko mu dugg ci sama tool, ma fekk ko fa di wax ak moom ni ko génneel sa gëléem gi, faalewu ma jël aw xeer sànni ko ci bopp bi, mu daanu, ñu egg fekk mu dee. nii de laa def ba rey seen baay. Omar ibn al-Khattab yal na ko yàlla gërëm ni ko, gannaaw nii la demee, faw kon ñu teg atteb islaam ci sa kaw, mooy an nafsu bin nafs, képp ko rey dañu lay rey. gannaaw confirmé nga ni yaa rey seen baay, faw ñu atteb lislaam ci sa kaw. waaja ni ko, gannaaw noonu la demee, kon damay ñaan ngeen may ma fi ak ñaari fan wala ñetti fan, ma mën a dellu ca sama njaboot ca àll ba, xamal leen ni leen dañu may rey. bu ko defee ma wut keneen koo xam ni dana ma mën a wattul njaboot gi ci sama ginnaaw. Omar ni ko, xale yi ndax d'accord ngeen loolu? ñu ne waaw. Omar ni ko, kon bala ngaa dem faaw nga wut ku la garanti fii nii ba noppi ñu door laa bàyyi nga dem. waa ji xool saxaaba yi toogoon ak Omar di leen xool ñoom ñëpp benn benn. saxaaba yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ni cell, ndax mbir mi doy na waar. muy xool ba mu yàgg, Omar ni ko, wutal ku la garanti. delloo di xoolaat saxaaba yi. ci noonu Omar ibn al-Khattab gis ni waa ji daal mi ngi ci jafe-jafe, mi ngi ci problème. Omar yërëm na ko sax ci loolu. Omar ni gees xale yi ni leen, ndax du ngeen ko baal rek te yàlla tax, ngir yërmande gu Omar am ci waa ji. xale yi ni ko, déedéet duñu ko baal de, ndax képp ko rey sunu baay dañu lay rey, duñu ko baal. Omar ni ko, kon dey waa ji wutal ku la garanti ñu door laa bàyyi nga dem. mu delluwaat di xoolaat saxaaba yi kan la ci war a mën a ut garanti. ba mu yàgg rek am benn saxaaba bu jóg taxaw ne ko, yow Omar ibn al-Khattab, man mii maa koy garanti. fekk saxaaba boobu mooy Abu Zarrin al-Ghifari, yal na ko yàlla gërëm. Abu Zarrin jóg taxaw ne ko, yow Omar ibn al-Khattab, waa ji man maa koy garanti. Omar de ko, yow Abu Zar,
ndax da nga xam waa ji Abu Zar ni ko déedéet xawma ko de dama jàpp ne rek waa ji dëgg lay wax insha allah. Omar ni ko ndax xam nga li nga garanti mooy lan su waa ji dellu siwut yow la ñu rey. Abu Zar ni ko man maa koy garanti insha allah nangu naa. Omar delluwaat ni ko ndax da nga foog ne waa ji su dellu si waatul dama lay bàyyi ngir li nga nekk saxaaba. Abu Zar ni ko jàppuma loolu de waaye kii day maa koy garanti insha allahu taala. Omar ni ko kon waa ji demal am nga 2 fan wala 3 fan waaye gannaaw tàkkusaan ca ñetteelu fan ba bu jant bay sox mooy heure bii nga xam ni moom la ñu wala atte bi yàlla ci sa kaw. kon daal ñetteelu fan ba ca tàkkusaan ca suuf na nga ñëw. waa ji ne kon baax na daal di dem. benn fan jàll 2 fan jàll ñetteelu fan ba jàll. ca tàkkusaan Omar wax xaleem ba ni ko wëral ma mbeddi Medina yi nga yëgleel ma ni mbooloo mi nañu daje. waaje wër mbeddi Medina bi yépp ñu leen Omar ibn al-Khattab mi ngi woote ca ëtt ba nga xam ni fa la ñuy atteb yàlla. ñëpp daje ñëpp ñëw saxaaba yi ñëw daje. Abu Zarr al-Ghifari ñëw taxaw Omar ñëw taxaw ñëpp toog kenn ku ci nekk di xoolanteeg sa morom. tàkkusaan gi weesu na lu yàgg ba jant bay waaj a so ba nga xam ni sax jant ba daanaka dem na ba des tuuti mu jeex. Omar a ngi séentu rek ba mu yàgg mu ni ko Abu Zar ana waa ji. Abu Zar ni ko gisuma ko day xawma fu mu nekkit. Omar di seenu ba mu yàgg rek mu ne ko Abu Zar ana waa ji. Abu Zar ni ko yàlla rek a xam fu mu nekk man xawma fu mu ne. boobu jamono Abu Zar mi ngi taxaw fa nga xam ni ku ñuy atte bi lislaam ci sa kaw rek fa ngay taxaw. Abu Zar ma nga taxaw foofu di xaar ngir ñu atte ko moom. ci bi mu taxawee noonu di xaar ba mu yàgg ñu dégg aw fas wuy daw ca àll ba di birti di daw yu metti. saxaaba yeeg Omar ñépp gestu bi ñu gestoo seen ab pënd bu bari di ñëw. benn kàddu naan ko maa ngi nii day yow Omar ibn al-Khattab maa ngi nii yow amirul mu'minin maa ngi ci noonu rek poussière ba dal ñu seen waaji agsi daal di wàcc fas yu taxaw. mi ngi xëxët ndax daw yu metti ak coono gu metti. bi mu wàccee rek mu ni maa ngi jéggulu de ndax yéex naa agsi maa ngi jéggulu maa ngi nii. Omar ni ko yow lu tax nga ñëw. waa ji ne ko damaa ñëw ngir ñu teg àtteb yàlla ci sama kaw. Omar ni ko ñun xamuñu la yow xamoo ñu boo ñëwul woon it duñu la wër kon lu la poussé ci nga ñëwaat. waa ji ni ko man diggalantewuma woon ak Omar diggalantewuma woon it ak nit ñi waaye dama diggalante ak ki nga xam ni fu waay mën a nekk mi ngi lay gis loolu moo tax ma ñëw. mbooloo mi yépp di jooy ndax li waa ji def ak kóolute gi mu delloowaat. mbooloo mi yépp di jooy ànd ak di wax allahu akbar. Omar ibn al-Khattab di jooy moom mi teg ci ba mu yàgg mu gestu 2 xale ya ni leen léegi nag nu ñu def. xale ya ni ko jéggal nañu ko te yàlla tax ndax kóolute gi mu delloowaat. ku wóoree nii ci diine deesu ko rey mukk dañu koy bàyyi ci société bi. allahu akbar la ilaha illa allah.